بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه war nga ko ci def réew mi nag ci liggéey la jëm war nga ko ci def jëmul ci xuloo jëmul ci noos ci liggéey la jëm mu mel ni kon lu tax may wax ku am njàmbaar di am audace su janoog un président bu gagné ma ni ko ki nga gagné bu dul woon candidat yow lay woteel su ma ci amul woon lu ma wóor du ma ko wax mais am naa ci lu ma wóor du ma ko waxee fii mais am naa ci lu ma wóor ba tax na kon bu nu bëggee jàmm rekk nu def jàmm suñu bëggee liggéey rekk nu liggéey bu nu bëggee bay rekk nu bay président Wade wax na ma ni xaw na jaaxle ci suuf si dafa ñàkk magnésium maître ma dikkee teewe na ko ma ni ko bind nga ci mu ne ma kañ laa ci bind ma ni ko booba gën nga di ndaw mu ne anal la ma ci bindoon ma ni ko man nga ko déjee mi ngi ak man ci bibliothèque bi mu ni ah ma dem boog seeti ko ma ni ko demal parce que sa bibliothèque la mu dem seet ko page ya ko neex note ya mu ca war a bëgg jël ko ma ni ko téng ko yóbbaale mu ni ma ëpp naa def bàyyil ma ko fii ndax valeur sentimentale bi mu am a tax bu ma soxlaa rekk ñëw bind li ma bind même bu ma la fi fekkul gis nga yooyu lañ nu jàngal ci daara ji yooyu lañ nu jàngal ci daara ji yooyu lañ nu jàngal mu mel ni kon nag defar tëwunu mu mel ni kon nag defar tëwunu mu mel ni kon nag itam sunu njaboot duñ nu të waaw mënul nekk dafa fekk nag kenn du am juróom-ñaari maami mystique te sa bopp woowul moo tax sunu waa kër kenn mënul nekk ak ñoom ñépp ci yem ku ci ne am nga juróom-ñaari maami mystique yu nga xam ni bés bu la neexee nga xëy taxaw ca mbedd ma ni lànk na kenn amu ci pexe daan naa tooñ soxnaa sukkan jigéen ju baax la woon parce que dafa gëm daara te dafa gëm sama turandoo waaw loolu moo taxoon mais comme dama ko daan tooñ ni que sa jikko pël ji ndax yaayam pël la Mariama Ba mooy jur astukan jur ma sama yaayu yaay pël la kon pël la mais sama bàyyi tukulóor la kon tukulóor la sama maam ci sama wàllu ndey séeréer la comme séeréer la waaw kooku noonu rekk la deme moo tax boo demee siin ni Mariama Ba ñu ni Mariam Selbe parce que duñu bëgg mu jegeñ l'islam
ceddo gi rek lañu bëgg mu nekk fi bu ko defee ñu ni Mariam Selbe nga dem Ñooro duñu nangu ceddo ga mukk ñu ni Mariam soxna mu nekk ci diggante wallaay wante pël xamul aada aqiqa la xam mooy héritage culturel am man xam naa ko ndax dama ko nàmp pël fi gën a sañ lu ñu ñemewul a wax amul mais du garaaw parce que duñ ko wax ci cadre aada ci cadre aqiqa lañ koy wax looloo tax ci dëkk ba la ñuy jaar mës na indi daraam bu day na ñay ci suñu daara mooy benn mbokk bu ñu wax Umar Lay bu fa dëkk yàgg na booba sëñ Babacar kenn du ko gis booba nun rekk noo nekk ci daara ji benn jigéen bu baax bu noo may lu nu lekk ñu di ko wax yaa warxa waaw walla yaa nañ si waaw jigéen yu baax yu noo fekk ca baraag ba woon ca wetu police ba nu nekk fa di jàng foofu sama benn mbokk pël ñëw fa ni dafa dégg doomu wëllëreem buy jàng fii mu bëggoon ko gis ndax ba mu ko ngénte sax fekke na ko mais boobu la ko gëj gis ñu wooye Amar Lay mu ñëw ñu ni ko mi ngi mu ni laay Amar Lay mu ni ko waaw mu ni ko koy sa baay àdduna bi bëgg a tukki yëgu ko parce que li mu wax xaqiqa la du aada mu ni ko koy sa baay mu ni ko ndax sa baay ñoo karafandoo xarafitam du aada xaqiqa la gis nga loolu la wolof amul wolof amu ko moo tax seen wax rafet na ci kaw mais bu ñu jëfee rekk daanu parce que dañu manqué xaqiqa séeréer am na xaqiqa pël am na xaqiqa beneen làkkat noonu mais wolof ci boppam moo amul xaqiqa il faut que ñu seetaat ko pour mën a jariñoo li nu mag ñi bàyyee il faut absolument et loolu mooy li ci nekk su ko defee même ci wàllu politique bu nu ko doxalewul ci wàllu xaqiqa adduna tukki tubaab yi nag ñoo nu ko jox di ñu jox itam yeneen waaye ñoom itam ñu ngi tawat seen mbiri bopp waxtu wu ne ñu ngi tawat seen mbiri bopp di wax ni ñoom li noo def léegi ci accident ci tugal ëpp na li ciy dee par at ëpp na te seen bakkan rekk moo leen ca xiir ndax benn muy excès de vitesse walla muy sàngara ñu ni ci la ñoo rey seen famille yëpp ba mu jeex parce que benn at ku ci rey 2,000 nit ci oto def nga musiba est-ce que loolu ñun dañuy jéem pour donn ko ci ñoom jaaduwul فريقا من الذين أوتوا
أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين بيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله تلك آيات الله تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور صدق الله العظيم. والله بارك الله فيكم. والله ندسان والله ما فرطنا في الكتاب من شيء. والله ما فرطنا في الكتاب من شيء. moom daal yàlla desalul dara. moom daal desalul dara. tabarkalla desalul dara nag. desalul dara loolu kenn mësu ko dégg. barakallahu fiikum. doy na waar. kenn mësu ko dégg. gunge yi bokkul de
waaw gunge yi bokkul de waaw gunge yi bokkul de loolu de kenn mësu ko gis moom de tabarkalla loolu rek mooy li fi nekk ni ko yàlla waxee rek ci alquran ne nit ñi ñaari xaaj lañu rek ñi ñu gunge jëme leen fa ñu leen di jëme te mu metti lool bu mu ëpp ak ñi ñuy gunge jëme leen fa ñu leen di jëme te mu neex lool ne ñaari gunge yi rek ñoo nekk sunu boroom a ko waxal boppam waaye nee na mi ngi yëgal nit ñi ni bala ñoo xam ni mu soxore waaw moo ko wax de bala ñoo xam ni mu soxore mbata ñu ko merloo ba fekki ko nee na bala ñoo xam ni mu baaxe mbata ñu ko bégalee ba fekki ko détail ya mu ca joxe nag nit mënu ko joxe moom mi bind nit rekk ku mën a joxe waaw moom mi bind nit moo ko mën a joxe ba tax na alquran lépp a ngi ci bu nu yaboo jariñoo ko moo gën bu ñu yaboo rekk jariñoo ko nag moo gën ndax itam am na loo xam ni ku ñu ko sédde nga sàggan yenn càggante yi ba jëlewuloo ci loo tabaxi sa dund yaa ko def te yàlla alquran ba mu daj lu mu ci wax won na la dimension ba fa mu yem boo ko mëtalul yëg lu matadi ci sa dund comme nun matalunu ko boo ko ëppalee yëg lu ëpp ci sa dund comme tubaab yi dañu ko ëppal muy ñaari extrême yi benn baaxu ci parce que yàlla it fi mu yem nga yem fa waaye boo ko desalee nasax la te yàlla du dimbale ku nasax boo ko ëppalee musiba la yàlla xareek yow parce que lu ne dimension ba taqdiraat yi mu wax loolu rekk la taqdiraat yi mu wax ci alquran yépp loolu la te fa maada baada alxaq illa dalal nee na même dëgg dimension la ko wutal nee na bu ko sa tànk jéggee rekk fu mu tegoote ci musiba la tegu loolu moo tax mat na bàyyi xel waaye par force yi ma gis daal doxul waaw ak luñ ko mën a tudde jar na jàngat buñ ko tuddee partenariat jar na jàngat mondialisation jar na jàngat yëf yi nañ ko seetaat moo gën ndax boo séqeek àdduna kudul tàyyi te am lu ne te yow nga gaaw a tàyyi te amoo lu ne yaay perte ku séq àdduna ak ku am lu nekk te du tay te yow mi ko séq ak moom amoo dara te gaaw a tay du sotti moom koy discours yu bees la président Wade wax ma dégg benn journaliste di ma ko nettali ni ma nee na daje yi bare na waaye jurul dara mu ni ma te boo demee ci asiatique yi duñu daje mukk te jur na lu ne loolu dëgg la gu nga xam ni dëgg mënatu ko féete kaw parce que bés bu ne nu daje te du jur dara nan ci sàkk pexe amoon naa fi sama benn doomu ndey waxtu wu nekk cartable bu day na ñey laa gis mu di ko amee di wër mat na fanweeri at
mënul fexe ba mu jur dara. ma ni ko yaa xëy tiitar jaru ko. ma ni ko tiitar jaru ko foofu ko bàyyi benn yoon. ma ni ko moo gën. waaye bare tiitar fu ñu la seen yaa nga am cartable bu day na ñey. yaa nga yéeg yaa nga wocc yaa nga dugg yaa nga discours yaa nga bind yaa nga tàppe. loolu doxul. lu kenn mësu ko gis ba moo taxit yëf yi nan ko seetaat ñu seet ko jéema seet lu ne cadre am lu ne ñu seet dimension boole ca li Senghor daan wax ni li ma gën a ragal ci àdduna mooy ñàkk li ñoo tuddee sensu mesure ñàkk ko baaxul dafa am lu moo jur baaxul moo tax ba mu dee wax Modibo Keïta Gaynde Njaay ma ni ko ëppal nga waaw ma ni ko ëppal nga yow itam te da nga gaawantu moo tax it mujj na ma jox dëgg parce que ba mu ko gungee ba ca frontière ba mu dellu seen ni ma wax affaire bi noonu la wax nga dëgg. ndeysaan ñoom ñëpp suñuy kilifa la ñu baax lañu nag parce que moom it ku lewetoon la wax dëgg yàlla te xam na ni mbokk lañu maa ngi tànt bu ma boot boo xam ni yaayam lañ ko tudde ñilaan seetal loolu nun ñëpp ay mbokk lañu yu jaxaso yu la kenn mënul nettali noonu rek la nag ba tax na kon seetaat yëf yi daal bañ ko wolofel ba mu ëpp boobu daal mooy ci tane waaw te it ñu seetaat nag baat yooyu ma wax parce que xaw ma fu mu jóge waaw yonent bi ñu ni jabel la tudd ku ko tuddee jabel ak lum ca jublu waaw yusufa ñu ni mbargaan la tudd ku ko tudde mbargaan ak lum ca jublu waaw ñu ni yaasin jaal la tudd jaal piir kan moom ku ko tudde ak lum ci jublu il faut que ñu wax nu ko jabel yonent bi jabel la tudd ci ñoom jabel la nga nële jatu amee tumbam waaw ñeme wuñ ko netaal waaye ñu woy ko ñeme wuñ ko def ci kayit netaal ko yonent bi kenn du ko netaal waaye sañ nga ko woy ko bu génnee ca tàntam ba jël loxo càmmoñam ba téye ndiggam loxo ndeyjoor ba mu téye ko tumbam ba ku ko sañoon netaal boo ko netaalee rek mu jar lu ne waaw moo tax ñu ni jabee la nga nële jatu amee tumbam wala fi yàqaat ko ne jaala nga ne jaatiw mu na yu kenn xam waaw bu ko defee nag yooyu ñu wax nu ko kan moo ko sos ak itam wax ñu lu tax Sénégal tudd Sénégal yoo wax nu ko ndax sunu gaal ci la jóge walla déet parce que sunu gaal gi bërki démb rek la fekk na Sénégal tudd Sénégal ba noppi yooyu nag yu mat di seetlu la ñu wax nu ko benn yoon muxtaar ñu ni njaga waaw yooyu yépp kooku laaj wër naa ba tas waaw wër naa ba tas ñi ma ko laaj ñëpp yiñ may wax yaa xëyti rek la ma bëgg nag ngeen dimbale ma ci rek ba
bu nu yàlla mayee ñu dajeeti fi ngeen wax ma ko